jërëjëf borom Touba. jërëjëf borom Touba. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. ginnaaw bi ñu ziaree ñëpp ñu ngi baalu ñëpp àq tey baal ñëpp àq di ndokkeel ñëpp ci at mu bees mi suñu borom def ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim di ñaan yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin ba fekkee ko yeneen yi at di ñaan ku tedd gi tamit defal ñu tawfiq ak tey siir ba li ko bëgg a liggéeyal mu doon loo xamante ni dafay ànd ak saytu ak moytu ngor ak gore tënk ko di ñaan suñu mbokk taalibe comme dafa am tamit ñu fi dajale ku ci nekk jéem a def fatiha bu sell juróom-ñaari yi Ixlaas ñu tëjee ko sal at bu waay mën ñu ñaanalaale suñu mbokk taalibe bi ngeen xamante ni moom ngeen fàttaliku tey muy maam Adama ba noppi fasaale ci ñëpp ñuy mel ni lu jiitu waaw ci jëwriñ Saliou jëwriñ Ousmane Ndiaye ñëpp rek jarul li ñu doog a yeggali ci tant bi barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni.
bi barakati Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yàlla na leen yor bi luy anta rajai ya samad anta bjidai ya ahad anta intihai ya far